moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. asalaamaaleykum chers internautes de Serigne Babacar Diop TV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar am mbégte bu baax a baax di fi ak yéen comme chaque semaine nu ngi koy defee dalal sëñ Babacar Diop waxtaan ak moom si ay ponk yu am solo pour njëriñu askan bi sëñ Diop ñoo ngi lay nuyu di la siyaar di la jaajëf bu baax a baax ma bàyyi rek nga nuyoo ak say internet. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mu xiin wa bika nasta'in. ñu ngi ziar mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di ziar mbokk ñi nga xam ne ñoo ngi abonné fii chaîne bi sëñ Babacar Diop TV ak page YouTube yi ak page Facebook bi ak suñu compte TikTok ñu sawar lool ci di ànd ak yéen ci émission yi ñuy maye di ko defal ak yéen di indi lépp loo xam ne dina am njariñ di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf Diop tey nu fas yéene rek ñëwaat ak turu yàlla yi nga xam ne yaa ngi koy baaxee internet yi tey ban turu yàlla nga nuy baaxee. waaw tey salaatu saxaada dañ leen di baaxee muy salaatu goo xam ne salaatu gu yàgg la salaatu annabi la boo xam ne awliyaa yu bari liggéey nañ ko wàllu yàlla yu bëree bëri liggéey nañ ko salaatu gu am doole goo xam ne moom la ñuy wax salaatu saxaada. Waaw salaatu saxaada nag soo ko déggee mooy salaatu googu ñuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wala alihi adada ma fi ilmi la salaatan daimatan bi dawaami mulki la. am na ñu bëri nag dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmi la salaatan daimatan bi dawaami mulki la aali gi du ñëw te wala alihi googu daf ci am solo ndax mooy gën a mat mooy gën a jot. mooy nga julli nga ci yonent bi ak njabootam ak i saabaam muy salaatu goo xam ne day génn ci maaliki yawmi diin. maaliki yawmi diin mooy buur bi nga xam ne bés pénc li manil mulki yawma lillaahi wahdul xaar lay bàkkoo. man rek maay buur fii muy yawmu diin muy bés pénc salaatu gi day génn ci maaliki yawmi diin googu ndax maaliki yawmi diin dafay jàpp 241 soo ko multiplier par 7 mu jàpp 1687 kon salaatu gi am na solo muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wala alihi adada ma fi ilmillah salaatan daimatan bi dawaami mulkillah mooy yàlla ñu ngi julli ci yow ñu ngi julli di ñaan nga julli suñu yonent ak njabootam julli gu toll ni sa xam-xam yàlla kan xam ne mu toll nga xam ne yàlla moo xam li nëbbu xam li feeñ xam li njëkk xam li mujj xam li nga xam ne nit du ko xam jinne du ko xam malaaka du ko xam xam-xam mu jox jinne yi xam-xam ba ñu feesal dell loo xam nit xamu ko jox nit xam-xam boo xam ne dafa fees dell te jinne xamu ko jox malaayka xam-xam boo xam ne dafa ko feesee dell te nit ñi xamuñu ko ndax malaaka yi xam nañ fi maanaam fi ne malaaka yi yor safara xam nañ ni safara mel malaaka yi yor ajjana xam nañ ni ajjana mel malaaka yi nga xam ne ñoo teenu arash xam nañ ni arash mel malaaka yi nga xam ne ñoo teenu kursi yu xam nañ ni kursi yu mel malaaka yi nekk al malol ahla muy bétul maamuur nga xam ne li koy tawaaf ci malaaka juróom-ñaar fukki junni jamono bu nekk te ku si dugg dootoo génnaat te saa su ne am na ñuy dugg waaw
ñooñu xam nañ fa na foofu mel te maanaam loolu xam-xam la malaaka yi taawu malakoot xam nañ ni malakoot mel te malakoot rek boo xoolee moo ëpp jant bi jant bi moo ëpp suuf si loolu sax fi ne jant bi suuf si dafa mel ni fel fi moom jant bi tam mel ni fel fi biddéew yi biddéew yi mel ni fel fi malakoot malakoot mel ni fel fi jabarut jabarut fa la nootalu yàlla nekk yàlla mooy ko noot lépp moo noot jinne noot malaaka moo noot asamaan noot suuf moo tax mooy xaxaar aji nootaakoon gi salaatu googu nag di salaatu goo xam ne lépp lu nit soxla rek moo xam dafa soxla xam-xam nay wax allahumma salli ala seydina muhammadin wala alihi adada maa fi ilmi la salaatan daa'imatan bi dawaami mulki la ñaata yoon la koy def sama sëy mën na ko def adon nafsi bi muy 1687 mën na ko def waxtu timis 66 mais boobaa dafay ànd ak aq basila aq basila secret boo xam ne ismul azam la maanaam gannaaw ba mu jullee ñaari ràkka mu toog jàng yaa allahu yaa xayu yaa xayub yaa badiha samawati wal ard yaa zal jalali wal karam laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin mooy aq basila aq basila alif gi mooy allahu xaa gi mooy xayu xayu baa gi mooy badiw samawati wal ard yaa zal jalali wal karam aq basila secret la bu nëbbu boo xam ne day maye wilaayatul uzma day maye al wilaayatul uzma mooy la mooy da ngay nekk wàll yu mag a mag soo ko dee liggéey aq basila yaa allah yaa xayu yaa xayu yaa badi samawati wal ard yaa jaay karam laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin mooy wàll yu kaamil daal wàll yu mat sëkk masha Allah mat ci xam-xam mat ci jëf mat ci jikko masha Allah léegi soo ko liggéeyee salaatu googu tur boobu aq basila nga léegi 66 soo paree nga liggéey salaatu gi 66 lu am solo la dina la may xam-xam maarifa dina la may wilaayatul uzma dina la may fatxul akbar dina la may basiratul xal bi mooy nga am bëtu xol maanaam suñu borom di la xamal loo xam ne nekkul ci këyit alxilmu laa bi kasrati waaye ba innahu nuurul mahadiraaya googu muy leer goo xam ne maanaam ci xam-xam xëy bu ci lay dotti ko di ñëw ci yow nga xam ne dañ la koy ilham nga xam ne du door loo xam ne da nga koy jàngee fenn wala lu kenn di xamal day mel ne loo xam ne du la ko sol voilà salaatu gi da koy def léegi nga gis salaatu gi am gi mu am solo soo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wala alihi adada ma fi ilmi la salaatan daa'imatan bi dawaami mulki la lu toll ni nguur yàlla fekk moo ngi sax yaa ngi julli ci yonente bi boo ko defee benn yoon moo tax yàlla nañu yàlla nangul salaatu yi ñuy julli ci moom ak a sëlmal jërëjëf Diop sedd baa ngi dugg lii nga xam ne mooy ñii nga xam ne dina am asthme dina asthmatique ak ñi nga xam ne dina am sinusite période bi dina nekk ci jàmm waaye képp ku ci bëgg rek faju wala fagaru mën nga woo numéro Serigne Babacar Diop bi nga xam ne mooy affiché ci suuf donc garab yi noo ngi koy wéccoo 5000 francs képp koo xam ne da nga am asthme rek ak ñi nga xam ne dina am sinusite dina mën a nelaw du lay ku ci soxla rek mën nga woote numéro bi ci suuf 5000 francs nu koy wéccee ko moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati